bisimilah sëñ bi ñu ngi lay siyaare Mbàkke di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di nuyu nuyoo lislaam tey sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant xaadimu rasul sëñ Seex ñu ngi lay seereel sunu wëllëre wii di sunu dëkkandoo di sunu mbokk di sunu lépp sëñ Seex mi ba nga nu boolee ba léegi yàlla dogal ñu tase sa kër nga wax ko ni ñu demee ci Alaaji Mbàkke Kebe muy ku neex a dëkkal yàlla dogal këram laay julle jàkka jooju ci biir këram laay jullee waxtu juróom yëpp ak dëkkandoo yëpp man koo seereet nag muy jëmm joj man mënumaa wax ci moom nag ndax tey jii bi jëf ji noppee dëkkandoo yi foofu yëpp mu dikk ne ma damaa bëgg nga gunge ma bu subaa ci néegu yàlla ba nga xam ne liggéey nañ ko ba noppi nga teewe ko muy lu rëy ci man nag ma di ko seereel mbooloo mi yëpp di la ko seereel yow mi nga xam ne yaay sunu kilifa di sunu lépp waaw nga ñaanal ko ñaanal na boppam ba noppi nag waaw muy jëf ju ñu am yaakaar yàlla na ko yaatal ba jullit yëpp xaj waaw su damaa mënewu te wax nag waaye loolu lañ noonu dañ la ko seereel daal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi nuyu lu bare turu sëñ Cheikh mi ak yéen ñëpp turu sëñ Cheikh lañ leen di nuyu ak cant rek lan amee nag waaye nag man léegi damay mag te wéruma mënatuma wax ak cant dana amee gu wér boo xam ne ki di nga xam ne koo dégg xam ne dëgg la mboolem ñu Cheikh mi bokkal bàyyi sant nañ ko lool ndax teraanga ji mu def nun la ko defal ak bàyyam loolu tax sant nañ ko lool sant yow mi nga xam ne sant gi liñ ci boole muy dogoo teg sa loxo na yooyu lépp nga ñëw teg xeer wi julli ko nit ñu fekk ko jooju teraanga rëy na rëy joo xam ne ci ñun ñu bokkal bàyyi mun ko fay yow sant nañ la baax a baax ndax nii nga def ñëw da nga am taxaw ko def ko loolu itam lu kenn mënu ko wees yaa teg xeer wi yaa ko julli kon nag sant nañ la bu baax a baax ndax yow danoo yàgg ndax yàgg na daal lool maa yow daa nga fan sama néeg mooy waxaa si sa xam boole ñu dëggal sa xam mu boole nu yàgg na lool maa yow ba nga fa jëkkee fanaan danoo bokk lal asamaan sa bay na fu mu tëdd mën na ko noo bokk lal bi mu ne bu ñëw di tëdd fa suuf sa mbokk waaye du sa morom loolu la sa xam wax ndax boo ak léegi tagguwul noo nga sant bu baax ci jëf ji rëy na lool seen yaari jëf yi sant rek ci war ndax rëy na lool Cheikh li mu def rëy na lool ñu noon bokk yi ku bokk moom suñu amat gi rek sant na la moom la ko defal loolu ko yéen rek yow itam di nga def ñi Cheikh bokkal ñëpp ko defal ndax ñu am nañ la kent sant na ko bu baax yàgg fi lool nag ñaanal ko nag mu yàgg man de sama gannaaw la daa tëdd di gone mooy dem tool jóg koo xam ne mu du wamatal ma boobu bi si tey sama juróom-ñett fukki at tegal mosuma gis mu def loo xam ne di nga ma am na ci ràng ci yàlla mënu la am ci ràng ci tam mosuma koo gis noo daa bokkal lu mu naa tëdd maa ko yar waaye mosuma gis lii ci àdduna mu def doomu aadama loo xam ne lii ma nga koy rëcc ma gis sa mu def loo xam ne sa borom da koy tere mu di ko rëcc yooyu yaar gisuma si moom bu gisu tey man nag jaaxal naa garaaw jaaxal naa moom mën na ma wax ne mooy sëlëb waaw waaye loolu mosuma gis si moom yor sant dañ la bu baax ndax cant gi moo di maanaam fii nga ñëw di sa dëkku maam sa maam a ko sanc andi fi ay taalibe yu bari yu baax sanc leen wutal dal leen fi mu dem sëñ Seex ne fi ba sëñ Seex moom sëñ mun saa dem mënatu fee ne mu dem andi fi sëñ Ama nekk ak nun dañoo defal ay teraanga ba dem wolof nag dafa léem ne dina am ko yokkul yaa wàññi wax dëgg yàlla dëkk bi fii nag ku fi ñëw ku ne da nga xam ne wut naa boobu sëñ Ama nekkee yàkkali ko ne yaana te nii bari na sëñ Seex moo ne woon dëkk day rëy bu rëy rek wërsëg dana bari waaye dëkk bi rëy na yaay boo xam ne fii toll képp mënu su ko xayma kon nag loolu yi sant nañ ko wax yaa ko def nit ki lu mu def na ko wax sëñ Ama àndoon ak noonu dinu dimbali dinu suturaal dinu defal lépp yàlla dogal dem na ñëw nga dëkk bi booba bi ngay ñëw ci dëkk bi daanaka boobu tuuti ci des waaw nga indi nit ñi dinañ acc ko bëgg na ñëw waaye da nga ci def lépp xam nañ ko ku ne xam ne dëkk yi ni mu toll fii ne toll wu ne woon loolu mu ku mel ne xam nga ko kon nag yàlla na fi yàgg tam jàmm du yàgg sa nga tam jàmm waaye nu daal sama xol seet na guy kii nag sëñ Axma ma waxoon si gim na ma koo seex koo seex am ko nit ku baax la koo nit seex am ko nit ku baax la seex du am ko bon
loolu sëñ ma ko woon ci moom bu yàgg te yàgg na loolu nag gis naa ko ba tey ndax ñun ñu baax la am. wasalaatu wasalaam ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi maa ngi jokk samay wax ci jokki sëñ Moustapha Guèye ji di sunu mag di sunu kilifa ay kàddu yu gàtt rek yuy leeral li wàllu liggéey bi ni mu demee li may njëkk a wax mooy barab bi moo doon sunu kër baay fii nu toog nii moo doon buntu kër bu mag bi nga xam ne moo doon dugg soon sunu kër baay nii ngeen toogee nii jëm nii foofu la sunu baay dëkke woon li jëm nii ci penku fi leen dëkke woon nun ñi moom mii ak nun ñii ak mboolem sunuy rakk la ca kanam nale ca guy ga foofee la soxna yi dëkke woon kër gi nag li ci jëkkoon fii ci sowu la woon kër sëñ Mor Salla sëñ Modou Sow rëddoon ko ci tànkam sëñ Mor Salla dëkk fa ak mboolem ay rakkam gannaaw ba sëñ Moussa Guèye ak sëñ Mayoro demee rabb na fi ñu rëddaat fii nu toog nii ñu rëdd ko sunu wayjur ak sëñ Ousmane Guèye bokk fi dëkk ak sëñ Ibrahima Guèye wayjuru sëñ Mor loolu moo doon dëkkuwaay bi nga xam ne sëñ Modou Sow moo leen ko fàggaloon moo tax bi ñu ko bëggee jëlee fii yóbbu Touba dan sonn nañ ci lool sëñ Axmaan ci mujj dimbali mu door a nangoo dem ndax dafa ne sëñ Modou Sow fii la ma dëkkaloo woon loolu na kon day wane ne kon fii mu dëkkoon moom lañ def tey jii néegub yàlla néeg boobee nag kon day sax ba faaw pàkk bii pàkkub suñu borom rek lay doon di wéy di dem kon lu ñu fi jaamu ci yàlla rek yal na ko bokk yool bi nun ñëpp bi nga xamee ne njëkk nañ koo xalaat pàkk bi def fi daara ba yàgg ñoom nañ fi def dëkkuwaay bu am ab jullikaay wala yàgg mu ne daal nañ bàyyi loolu lépp nañ ko def jàkka mu def ko jàkka mu deex jàkka ji nag bi ñu ko defee ñëw ci sëñ Cheikh mii di suñu sëriñ di suñu kilifa mu tegal nu xeer wi tegtal nu barab bi wan nu ko bi nga ko tàmbalee ba nga xam ne àgg na Cheikh ne ma delluwaatal ca moom ne ko barab ba noppi na moom rek lañ ciy déglu lépp ci loxoom lañ ko teg yàlla dogal mu génnoon jamono yooyu ne ma xaar leen ba ma ñëw ndax dama ci am yéene taxawul ko sama bopp moo tax du ma fi yebal kenn du ma ko battale kenn dama koy taxawul sama bopp kon may leen ma tuuti rek ma ñëw bi mu agsee mu daal nuy woo daal ne ñëw naa jàpp bis bii jàpp waxtu wii nu bokk fi daje kon loolu sëñ Moussa wax léegi Cheikh ak mboolem ñi mu bokkal ñëpp sant nañ ndax lii nun ñëpp la ko defal kon kër sëñ Omar Guèye bu fekkee ne sëñ Moussa da koo rëdd dëkkal fa sëñ Omar ñu dem ba yàgg ñu def ko jàkka di fa julli loolu yaakaar naa yool ba ma ngi koy fekk ca barsax mboolem ñoom àndaloon di liggéeyal Cheikh Moustapha kon loola ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Moustapha sancaloon dëkk bii ñëpp lañ ko defal sëñ Cheikh Jaxate moom la sëñ Moustapha joxoon daara ji ak jàkka ji jee ca pénc ma mu di ko jiite di jàngale sëñ Mbay Jaw way juru sëñ Amsatu Jaw mais toog moom lañ joxoon tool àllarba ba mu jiite ko mooy cee njëkk mooy gën a yaatu aw dooñ mooy njëkk a àggale te balaa dem ci kër gi day jàng wàccub kaamil ba noppi doo xëy dem tool ya loolu la boole woon sunu way juru ñu jox ko dëkk bi dénk ko sëñ Matar Binta may nijaayam wax ko ne ko yow de sëñ Moussa daa romb ñu la mag romb ñu la gën a jege ci bokk romb ñu la raw bëgg laa dénk dëkk ba bu ne ko yett yooyu yëpp am na mu ne ko na nga fexe ba yaakaar jëm am ba di la dénk dëkk ba bu mu tas ñaareel ba nit ñi mu la booleel nga war a ànd ak ñoom di li jotal ndigal la sëñ bi fexeel ba sëñ bi am li mu bëgg ci ñoom te duñ la mere ñetteel ba nag la ñuy wax ngor bu demee bay benn bul ko bàyyee bu mu la gën a gore mukk ndax lii mu la dénk dafa rëy mu ne ko baax na mu dem nettali ko Cheikh Moustapha mu ne ko kooko de suñu nijaay nun ñaar ñëpp mbaa xam nga ni ñun ñaar ñëpp la soññ mu ne ko waaw mu ne ko dëkk baa ngoog loolee diwi ba 1981 lañ ko jëlee fi yóbbu ko Touba ndax yërëm ko ci coono yi booba mag gi dikk na sonn na muy ñeent fukki at ak ñaar yoo xam ne yor na ko dëkk bi kon tey jii loolee lañ jëmbal tey jii def ko bërëb bii nga xam ne day dund ba faaw yàlla nag suñu borom jotale ci mboolem lu ñu fi jàmm jotale ci mboolem ñu àndaloon liggéeyal Cheikh Moustapha sëñ Cheikh ñu koy beral ak cant taxawaay bi rafet na lool ca tàmbali ba ca mujj ga ba ko Cheikh waxee ne ko lépp sa loxo lañ ko teg moo teg xeer wa moo joxe ndigal ñu rëdd ko tabax bi fu mu toll bu fi jaaree di ko nemmi ko su ma woo laaj ma fu mu toll ba ni ma ko dee àgg na mu ne ma bàyyi leen ba ma ñëw ndax dama koo bëgg ubbil sama bopp ndax dama ci am yéene jooju mu la mottali tey jii yàlla taxawaayam yàgg lool ànd ngërëmu sëriñ bi bokki dëkkandoo yi fi teew yëpp it ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam ne seen barabu jaamukaay yàlla ngi nii bu dundee yéen a ko dundal bu dundul yéen a ko dundal kon nag waxtu woo xam ne waxtu julli jot na mboolem ñi dëkk fii seen barab a ngi nii kon nag barab bi moom ubbi nañ ko yéen ñëpp a ko bokk ku fi taxaw rek di jaamu yàlla bismillah ahlan wa sahlan yàlla suñu borom nangu lépp lu ñu fi jaamu te boole na ko ñun ñëpp ci bak Seexul Xadim auzu billahi mina shaytaani rajim
bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi sant Sëriñ Tuubaa bu baax moom mi waral yi yépp mu ñu dugal ci lislaam jaaral ñu ci siraatal mustaqim jaar lool nu ci di ñaan sëñ Muntaxa sun borom yàggal ko fi ba mu àggale naal yépp ba yokk ci naal yi boppam eggale naal yi mag ñu tedd ña tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha jaar ci Cheikh Mamadou Fadul ak ñi fi jaar ñépp te kenn ku ne tàmbali boobee ginnaaw Sëriñ Tuubaa nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko defoon te lu bari ci njabootam gi ci dëkk bii lañu nekkoon ci seen tuut tànk te booba sëriñ baa ngi ci loxoy tubaab yi dafa jaamu yàlla di muñ ak fit ak tawxiid gu mat dëkk bii kon dafay cosaan ci lu bare bare muy Tindodi sëriñ Tuubaa joxoñoon leen ne leen moo Cheikh Mamadou Fadal mu baax ma da ngeen di dem ak sëñ ma Sàmba sëñ ma Roqaya Buso ngeen wër Tuubaa dem liggéey yi di siyaare si loolee am na nu nu ko bindee danañ ci dellu siwaat nga seet muy dëkk ya ko wër nga jàll ba ca Daaru Muxti maam Cerno nekk fa nga dem ba Ngaabu waaw dem ba Daaru Salaam dëkk yooyu yëpp nga gis ni wëree Tuubaa wër ko ndomb loola tëbul tëb rek def noona am na lu ko waral li tax ma jël kàddu nag tey moo di sëñ Abdoulahi Jaw mi ngi fi ak sëñ Sulay ak waa daayira Majmahun Nurayni nga xam ne foo ma santeew ñooy wax waaye nag lii moom dama leen di waxaale tey waaw du ma waxlu damay waxaale leen ndax da koy jar bu baax a baax di sant ñi fi teew ñëpp nga xam ne seeni maam ñoo àndoon ak Cheikh Mamadou Moustapha ñooñu tey laa joxe liste bi maa ngi ak liste bi Moustapha Ndiaye jox na ma ko ñi nga doon lim ñoom ñëpp mag ña ñëpp seen nji moomee moo sax tey day firnde waaw sëñ Omar Gueye la mu liggéeyoon bokk na ci mag ñooñu ak lu mu sax nga xam ne dañ koo jiwoon kon nag kuy wut na nga wut jiwu bu baax ndax boo amee buuse kat lu mu taw waamee lu nawet ba naaj gëw ma ne da nga am gàncax gu baax kon nag jiwu bu baax lu am solo la nu sant bu baax sun mag ñu baax ña nga xam ne ñoo ñu teg ci sira jàppale doon la ñuy ñaan ñu yokku te it li tax ñëw gi baax waxoon naa ko sëriñ sax ne ko moom mën naa toog ndax boo ñëwee rek xam naa leen benn ngeen waaye lu baax itam ku ko def daa mat a siiwal sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax ak sëñ Mbacke defe naa ne ñu bari dañ dul xam ni ma demee moom sax ndax ba nu gën di ndaw ma nekk di liggéey booba maa ngi ci Sàmba Yàlla noo bokkoon ab tool foofu ci Tëngéej te booba Tëngéej foofu dem fa yombul sori na waaye yàgg gee bëgg a liggéey am yéenay liggéey te la ngay liggéey loola lew la ba nga mën caa def lu baax moo nu boole woon moom mii ak Moustapha Lo nu bokk tool foofu ci fi ñu ginnaaw centre de santé bu Tëngéej diggante kër Ndiaye Lo ak kër Daouda Sarr ak Tëngéej nee nañ ma sax léegi wedeen bi foofu ca tool ba la jaar waaw nga xam ne kon koo bokkal da nga xam aw meloom waaw muy nit koo xam ne xelam xalaatam xolam lépp aw yoo ci nekk lu baax rek lay taataan fu ne te moom lay sotti fu ne itam
ndax kenn ku ne la nga am rek ngay joxe kon moom yàlla dimbali na ko may ko ay makaarimul axlaaq yoo xam ne boo koy seet sax kenn ku ne bu sañoon li may faral di wax Serigne Touba ni mu yaatale ci àddina ni mu yaatal képp ku xatal rek bokkoo ci moom mii defe na ne ku mu taseel ku ne war na laa jariñ lu ëpp li muy jariñ boppam ci lu baax waaw wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan loolu da koy jëfe bu baax a baax a baax te loolu Cheikh Mouhamad Moustapha da daan jàkkaarloog seen maam yu baax ya daan leen ko digal Serigne Mbacke mii ca Amérique lañ xamante muy nit ku gore moom itam boo waxee loo wax ci kii rek mën nga ko wax ci ki ci des ca Amérique lu baax boo koy def am njàngale da caa am waaw boo ko defee ñu gis ko kuy sa morom te waroon koo def daaw ko def mën na caa roy yàlla moom mi ngi gis lépp waaye nag doomu aadama yi bind na leen noo xam ne am na ni gët waaye daanaka am na ñoo xam ne duñ gis lu weesu seen bakkan fi tolloog seen bakkan am na ñoo xam ne duñ gis foofu ñooñu nag dañoo mat a won la baax la ngay def ñu roy ca man la caa roy ku ko daan def ko ku ko daawul def ko ku ko daan def itam yokk ko waaw loolu lay jëriñ waaw loolu nettali ko loolu lay jëriñ waaw moo tax li ñuy def nii di ko wax mënta ñàkk du njistal du dara wax dëgg yàlla sore naa njistal bu doon njistal it tamit jëm lu baax di jëriñ doomu aadama yi baax na waxuma laak boo xam ne lépp suñu borom la tabaraka wa taala waaw kon loolu rek jar na ñu siiwal ko noonu laa defal Alaaji Moustapha Seck sëñ Moustapha muy ku baax moom itam financé na ñaari yoon ñaari forage yu ma jox yoo xam ne benn ba ma nga fee ca kii wetu kër sëñ Mbàkke Daba Sarr daaru man naan benn bi moom laa tuddee rahmatul ahad ndax sëñ Abdul Ahad loolu ay wax la rahmatul ahad waaw mooy yërmande yi kenn ki buur bi muy sëñ comme nag sëñ Abdul Ahad lañ ko tuddee mu am yërmande aussi ba bàyyi fi lu toll noonu nga xam ne mënees na faa def forage mënees na faa def université def nañ fa université yooyu yëpp dañ ko daan wax ne lépp xaj na foofa kon bu fekkee bàyyi na fa waxtu waaw nga xam ne ba fii loola di ñëw osmose inverse bi nga xam ne ci la ñu neexale ndox mi ñu baree bari loolu nañ ko xëccoo bëgg koo def jariñoo na nga may leen munta ne fenn fu dul fee ndax lu tolloog 100 mètres rejet yi dafa war a dem te day sax barax loola mënoo ko def ci kër ñàkk xam-xam baaxul maanaam nit ki boo xam-xam jiital xam-xam dafa baax ci lépp al ilmu wal amalu jawharani li xayri daarayni yajlubaani inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu loolu la Sëñ Tuubaa wax lu xam-xam bu sell ànd rek alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu ko organisé rek mën naa jàll waaw loolu moo tax ñu tudde ko rahmatul ahad muy nit ku baax moom itam ma jaay jong def noonu ñeneen def noonu ñu baree bari jàppale ma ci loolu nga ki génnee alal ni mu saxee ci xol nga génnee ko ka nga ko jox wóolu ko kooku mënatulaa fay mukk ci àddina kóoluteef googu itam mooy jumaa moo gën alal nga wóolu ma ci wàll googu itam tabax ko jox ma lépp ba mu kii loola itam foofa rek laa koy seet waaw alhamdulilah te bu doon koo xam ne ba mu ko defee du woon dëgg ci moom ba léegi soññ na ma mais kenn musuma soññ du sëriñ du moom man mii maa jekki-jekki rek woo leen waaw ndax booba xat-xat yi bari na am na yeneen ak yeneen waaye nit ki xam ko xam jikko ma ko gën waaw xam jikko te xam naa seen jikko ñoom waaw te wax itam la ca gën mooy wax booy wax nga seet ca suñu borom tabaraka wa taala waaw ku ko dégg xam ne lii lépp li ngay wax dëgg la alhamdulilah kon foofu lañ ko natt fa lañ ko tolloole te foofu la toll wala mu weesu ko kon nag ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yokk seen xéwal yokk xéwal képp koo xam ne bëgg ngaa def lu baax ci Touba gi ak ci Sénégal gi yëpp ak ci bindeef yi da ko Serigne Touba defaloon te ñuy yaatal Serigne Touba ku xatal bokkoo ci nee na kenn ku ne la nga baaxle la bokk ak yow ki wax loolu wax na lu leer nañ képp ku baax rek nee na lu baax loolee la bokk ak yow
kon nan ko fekk foofu wax dëgg yàlla te jàppale ko ci yaatal gi bu baax a baax a baax buñ ko defee rek alhamdulilah dana am ngërëmam dana doon tegu ci siraatal mustaqim ko ba mu ne mën na ko waaw nga këram jege na ndax keneen ku mën a doon bu soree mën naa am waxtu mu di ko tardé te jàkka de su fa wala su imaam ka ko jiite waru fay gëj waaw ku jege ku disponible koo xam ne waxtu wu ne dana ko fa mën a fekk ku ñëw fekk ko fa ku dem bàyyi ko fa loolu moo ci gën mi ngi nii Yoro Diop la tudd moom laa jël waxtaane nañ ko mu nekk fi daaraam a ngi fii jege lool nga xam ne ñaari jéego lay dox rek daal di ñëw waaw loolu dañ ko cee tànnaale waaw sëñ Cheikh Guèye kon lii nga def lu rafet la tabax jàkka jox ko waa Tindodi ñu ci julli alhamdulilah rabbil alamin ñu lay xamal rek ne sëñ Ibrahima sëñ Aliou mi ngi fii ci jataay bi maa ko jóge ne Daaru Nayim ba fii ñëw fi moom mooy chef de village bu Daaru Nayim di suñu rakk joo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi ci yoonu njub bu baax a baax ma sant ko gërëm ko ngir jëmmi sëñ Aliou ju ñu bokk tamu rafetal di rafetal waxtu wu ne ci sama wet ànd ak waa kër gi yëpp maa ben Mbàkke ak ki rakkam ñun ñëpp teew nañu ak waa Majmahun Nurayni yi nga xam ne ñu nga Touba te sëñ Souley nekk fi jiite leen sëñ Souley waaw ak nga xam ne sëñ Cheikh Lo moo leen yebal sëñ Moussa Dieng teew fi sëñ Baye Guèye sëñ Ndiaga Ndiaye ak Majmahun Nurayni yi nga xam ne ñu ngi Tindodi itam ci kilifteefu Alla Cissé ñoom it ñu ngi fi sëñ Malick Tall ñoom ñëpp daal gis nañ leen ñëw nañ fi taxawaay bu rafet a rafet a rafet ànd si ci julli gi ñiy jullee jumaa ji jàkk ji nga xam ne yow yaa ko fi def sëñ Cheikh Guèye kon noo ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. kon yal na yàlla def jàmm xéwal ñëpp may leen wér-gi-yaram may nu ko ñun ñëpp ba nu gën a mën a jaamu suñu borom ci darajay Cheikhul Khadim bi jaahi Seydou Wujud mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.